مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه إليه من لم يزل فتر معنا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه إليه من لم يزل فتر معنا مدحت النبي alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi ila liqa'i llah. mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi noo ngi leen di delloo sant bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun liggéey bi. ñu di leen gërëm ci taxawaay bi ak pastef bi. waxtaan wi nag tey dañ koy jëmale ci diggante sëriñ bi ak alquranul karim. comme niñ ko waxe woon ci waxtaan yi jàll, ni sëriñ bi tënkoo ci alquranul karim ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla rekk ko yitteel akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. alquran jooji nag di waxi sun borom subhanahu wa taala, sunna si di fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. kon ci loolu rek la tënku. sëriñ bi nag alquran da ko fonkoon lool. li alquran tracé muy siraatal mustaqim mu teg ci tànkam. yemalewul dara ak alquran, moo ko gënal waxi ku mën a doon. jëfe ndigal la ci nekk tamit moo ko gënal jëfe ndigalal ku mën a doon. léppam doonoon ko ba dañuy wax ne sax boo ko séenee muy dem alxuraan juy dem la, bu jekkee alxuraan ju toog la. loolu liñ ci jublu rek mooy daraam wutewut ak alxuraan, daraam juyewut ak alxuraan.
def alxuraan soppeem def ko xaritam comme niñ ko waxee ci firnde yi ñu leen di indil waxtu bu nekk rek ci di ko jukkee ci ay waxam wax na ne ni mi doon wàqanteeg alxuraan yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi muy wàqanteeg alxuraan nan ko yow alxuraan yow téereb suñu borom subhanahu wa taala bu tedd bi yaay sama soppe yaay sama xarit yaay sama docteur ab soppe nag lu mu sopp rek nga sopple ko ab soppe lum la woo rek nga wuyu ko ca ab xarit tamit du ngeen réeroo du ngeen juyoo ci lenn kon loolu wane na léppam ci alxuraan la ko tënk li alxuraan di woote da ko cay wuyu muy ndigal yi mu santaane li alxuraan santaane du ca juyoog moom ci lenn du ñu réeroo ci lenn du ñu umpante ci lenn ndax ab xarit tamit akub soppe noonu ngeen di demee du ngeen umpante du ngeen réeroo du ngeen juyoo ci lenn kon loolu wane na ne moom léppam alxuraanul karim la waxaat na ko fa neen kitaabu rabbi xalilun wa habib lii lil jinaani mughniyan lii an tabib téereb sama borom bi subhanahu wa taala mooy sama xarit mooy sama soppe ba àjjana nag te doyloo naa ko walif ab docteur kon bu soxlaa saafara bépp jàngoro bu mën a doon alxuraan moo koy defal doyloo na alxuraan ci faj jépp jàngoroom ci muy dem ci beneen docteur di ko fa sàkku muy jàngoroy xol muy jàngoroy jëm ayatu rabbiya mahat kulla dalal wa kulla idlalin wa qaadat lil xalaal mu ne alquran mooy ayatu suñu borom subhanahu wa taala yi day far géppug réer di far géppug réerale te da koy wommatal di ko xëccal di ko ñoddil lépp loo xam ne suñu borom lewal na ko daganal na ko mu ne ayatu rabbiya taquuduni bila adan li rabbiya wa umri qabila mu ne alquran da koy wommat yóbbu ko ba ca suñu borom subhanahu wa taala mu ne alquran moo ko wommat yóbbu ko ba ca suñu borom subhanahu wa taala mu wax tamit ne suñu borom subhanahu wa taala nangu na dundam gépp loolu mooy wane ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu def ci dundam rek suñu borom nangul na ko lépp a dëppoo ngërëmal suñu borom mu ne yaquuduni alquranu qawdan lam yura qattu li gayri wa li gayri lam yura nee na alquran wommat gi mu ko wommat nim ko defee mësuñu koo defale kenn ci la ko jiitu te nee na tamit nim ko wommate du ko wommate waat keneen ba keroog àdduna di tukki loolu kon wane na taqoo gu mu taqoog moom wane na alxuraan ni mu doonee xaritam nga xam ne ab xej ji la moom ci alxuraan alxuraan Sëriñ Tuubaa xej ji la ci moom maanaam teg na ko foo xam ne tegu fa kenn ni Sëñ Tuubaa tege alxuraan fu mu tegu leneen wax na ci jazbul qulub huwa shifaa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadami ni mu ko waxee woon rek moo neen li am tabib jooji moo tax mu ne huwa shifaa min kulli daa di ko xamle kon ñun lay xamal ne alquran mooy saafara si bépp jàngoro bu mën a doon
rawatina nag jàngoroy xol muy radaa'il yi. waaye nag jariñ googi mu lay jariñ ci saafara gi mu doon faaw nga sukkandiku ci moom, sukkandiku ci alquran li man alayhi atamada. képp koo xam ne nag bañ nga lool yi, bañ nga alquran nekk gi mu nekk lool yi nag xamal ne da nga rëccu ëllëg. bu ëllëgee la ngay gën a bëgg mooy ñu delloowaat kaset bi gannaaw ba nga nangul alquran li mu doon. daa xasratin wa nadami wa kullu shaxsin alxada fiihi wa lam yajtahida bi tawbatin daa qarrada min rabbihi almuntaqim. képp koo xam ne nag weddi nga ko moom alquran te fas yéene woo deltu ginnaaw ca loola, fas yéene farlu tuub jéggulu suñu borom ci weddi googu nga ko weddi, xamal ne da nga dajeek alkande ëllëg. suñu borom mi nga xam ne mooy mbugale, boo dajee moom da nga rëcc loolu. wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi alfawza gada daa ismatin min niqami. alquran Sëriñ Tuubaa nee na képp ku géndikoo ci moom ci yoon wi mu tracé nga jaar ci, nee na xamal ne da nga yow da nga amul njub. da nga amul njub nag mooy da nga tege ci yoon wu jub woo xam ne dootu wàcc mukk ba keroog àjjana, te da nga texe ëllëg, te da nga doon koo xam ne suñ borom dana la musal ci mbugalam. daa ismatin min niqami. kitaabu rabbi al kitaab bi nassi dalika al kitaab bihi usimtu min itaab wa jaalibaati saqami. muy xamal nag moom ci boppam ginnaaw ba mu ñu jàngalee lii xamal ñu lee nii alquran doone saafara, ni alquran doone ak njub, ni alquran wone ne mooy siraatal mustaqim ko ci jaar doo réer. moom nag muy xamal ni mu mucc ci ab coona ak lépp loo xam ne day waral tawat ci alquran, nga xam ne alquran moo ko waral. nee na alquran ci la mucc ci bépp coona, ci la mucc ci lépp loo xam ne day waral tawat, muy tawati xol ak tawati yaram. huwa xalilun wa xabib li mughniyan li an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqami, comme niñ ko waxee ci yaa kitaabal karim anta habibi. mu ne alquran anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makaan wa li tutayibul janaan yaa xayra dikrin muxkami. mu ne yow alquran yaay sama àndandoo, yow laay taqool, yow laay nekkal ba àjjana. yow yaay ki nga xam ne nag yaa ma ñagal sama barab, bépp barab nag bu mën a doon moo ko ñagal, moo ko sàmmal. mu ne alquran ci boppam nag moo dalal ab xolam, moo dalal am xelam. alquran moo tax mu ne ko yaa xayra dikri muxkami. yow alquran yow ngën ji wax, yow ngën ji sikkar. moo tax sax ñuy wax ne alquran mooy afdalu dikri, afdalu dikri mooy alquran. yaa xayra dikri muxkami, ñi nga xam ne suñ boroom da cee def ak xerañ mutqan. kitaabuhu xazinati wa jaari wa fayduhu jalla li sadri jaari. muy wax suñ borom subhanahu wa taala ne ko moom téeréem bi moom suñ borom subhanahu wa taala mooy sama magasin bi nga xam ne ci la sama xéewal yépp nekk. magasin bi nga xam ne ci laa yaakaare xéewal yépp, magasin boobee mooy alxuraan ci man, mooy sama dëkkaale tamit. te wépp yiw, muy mbooleem yiw yu bari yépp mi ngi baawaan di sotti ko ci sama dënn. wa fayduhu jalla li sadri jaari. mu ne ayaatu rabbiya kafatniyat najas wa fi jawaarixi fuyuduha bajas. ayaatu rabbiya kafatniyat najas wa fi jawaarixi fuyuduha bajas. mu ne alquran muy ayat suñu borom subhanahu wa taala yi moo ko fegal bépp sobe, du ko laal fenn. te xéewali suñu borom yooyu yi tamit
bu fekkoon jawaarix yi ay manaabi la bënn na leen xar na leen ñuy baawaan moom xéewal suñu borom yooyu di baawaan ci ay cëram kon Sëriñ Tuubaa benn cëram juyoowut ak bëgg suñu borom benn cëram juyoowut ak li suñu borom digle ci alquraanu karim kon moom dafa dëppook alquran ci lépp wa fi jawaarihi fuyuduha bajas dhillu kitaabillahi kaffal harra anni wa sarmadan yaqini sharra keruk téereb suñu borom subhanahu wa taala bi moo ma fegal tàngoor loolu liñ ciy déggee rek mooy ni ma alxuraan jariñe àgg na ci du ma yëg coono ci àdduna du ma am coono alaaxira ni ma alxuraan jariñe àgg na ci du ma am tiit àddina du ma am tiit alaaxira alxuraan moo ko fegal lépp ndax moo ko teg ci siraatal mustaqim moo ko teg ci li suñ borom bëgg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nag wa sarmadan yaqini sharra ba faw nag alxuraan moom yi moo koy fegal wépp ay kitaabu rabbiya wa sunnatu rasul li yasuuqaani dawman xay rasul téereb suñ borom bi subhanahu wa taala ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ma wommatal ba faw nag lépp loo xam ne ab jaam dana ko soxla di ko ñaan suñ borom la ca gën rek wommatal na ma lépp ñoom ñaar ñooy ñoo ma koy wommatal ba faw nag man na alaya allahu bil xisaani fi dikri sirran gaaba an insaani suñ borom subhanahu wa taala moo jëflanteeg man ci rafetal xéewal gi ma xéewale ci alquran am mbóot moo xam ne kuy nit rek ump na la kuy nit rek ump na la kuy nit tamit mësul koo am loolu nag yàlla mi mu ko defal ci rafet jëflanteeg man jëflante bu rafet bil xisaani fuzdu bi ma gaaba an il aqraani bi man lahu l kawnaani wa daaraani làq naa ci alquran loo xam ne ump na sama maas ump na maas bi ba noppi tamit làq naa ca loo xam ne jinne ak nit mësuñu koo am te duñ ko am ba faaw làq naa ci loo xam ne kenn du ko am tamit àddina ak alaaxira basharani bi dikrihi l mumajjadi wa kullu ma bihi talabtu ajidi suñ borom bégale na ma alxuraan ba nga xam ne lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku jaare ko ci alxuraan rek dama koy am unaaji ilahi ni'ma rabbi wa maliki bi dikrin hakimin ma bihi rumtuhu badal mu ne damay déyaaleeg suñ borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom lépp moom ci alquranul karim ba nga xam ne lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku ci alquran rek mu may ma ko loolu lépp nag waxuñu ko ngir di wane ay xar baax ci sëriñ bi rek ngeen déggee ko noonu di ko yéem waaye dañ cee war a xam fu sëñ bi jaar ak alquran ba am loolu ñu jéem a tege ci foofa donte sax mënuñu àgg fam ci àgg comme li Cheikh Salih moom Cheikhuna al Xadim daa wax sëriñ bi kenn du ko roy loolu yàquk seytaane rek la man nañ koo roy dañ koo war a roy ndax yónnent bi nga xam ne moo gënal sëriñ bi doon ko liggéeyal yàlla dañoo sant ñu roy ko roy nag dana tax moom boo ëggut fa mu àgg da nga sori kon yii buñ koy wax diggante sëriñ bi ak boroomam diggante sëriñ bi ak yonente bi diggante sëriñ bi ak alxuraan waxuñu ko rek pour ñuy yéemu waaye dañoo war a jéem a tege fa sëñ bi tegoon tànkam
jéem koo roy bu ko defee lu wala ngaa ne ci moom rek xëy na sax danañu laal. kon ngir bañ a guddal dañuy yem foofu ba ëllëg ñu wéyal waxtaan wi. muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaqutun bayna al xajari. yàlla na suñu borom doolee dimbale. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ودعت نبي المنتقى النور أزمانا